jërëjëf jëwriñ kon niñ ko waxee woon rek ñu teewlu sëriñ Xaadim Sylla kon dongo yi ñu gën a yokk teewlu gi rek jëkkante ak waxtu wi ndax xam naa ne tàkkusaan moom bu jotuti li ci des bëreetul kon sëñ Xaadim bisimilah. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen bokk yu tedd yi teew ci barab bi yëpp wuy si woote bu màgg bii noo ngi yëkkati kàddu nuyoo ak siyaara jëme ko ci yéen di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan sunu borom yàggal ko ci sunu kanam ba li mu yéenee liggéeyal maamam Xaadimu Rasuul lépp mu àggale ko ànd ko ak ñi mu ko war a àndal ñépp di jël nuyoo ak siyaara boobu nag teg ko ci sunu mag di jëwriñu liggéey bi di Cheikh Mouhamadul Moustapha di yëkkati kàddu ci turu mboolem ñi nga xam ne ñoom la yàlla defalan tawfiq ñu ànd ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Jatara ak ñi nga xam ne ñoom la àndal nekk ci barab bi doon taxawee waxtaan yi nga xam ne moom lañ programmé woon ren ci seen tur ñi ngi yëkkati kàddu cant ak ngërëm jëme ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ak jëwriñam yi nga xam ne ñoo jiite woon liggéey bi muy Cheikh Mouhamadul Bachir ak Sëriñ Ousseynou ak ñiñ ko àndal ñépp cant gi moo di liggéey bu toll ni bii ñu di ko def ci barab bii ci weer wu màgg wii képp koo xam ne ku la ca boole cëral la ca ubbil la ca bunt boo ca mën a bokkee yow yaa ko ameel ak cant kon nag ñi ngi sant Cheikh Mouhamadul Moustapha ak mbooloom yépp ci cëral gi ngeen leen cëral ci waxtaan yi tey yi tànn ay thème jox leen ko ndax loola may na leen ñu delluwaat ci téere yi gëstuwaat te loola di lu am solo ci ñoom lu jiitu solo si àgg ci ñi tax ñu di ko def ndax képp ko jox nit ki ab thème waxtaan loo ko rek delluloo nga ko ci téere yi te waxtu wu delloo ci téere yi rek dana fàttaliku lu mu fàtte woon mën naa am wala mu jële ci geneen déggiin gu yees goo xam ne lu jiitu loolu amu ko woon ba tax na waxtaan yi doonte ñiñ koy defal ñoom lañ cay taatal njariñ it ñi koy defit ci ñoom lañ njariñ li ak jariñu nga jiitu ba tax na loolu moo gën a tax nag ñuy sant bu baax ñi leen koy def loo di ñaan sunu borom subhanahu yàggal leen lool fi sunu kanam seen kanam waaye di sant itam nag ci turu mboolem ñu doon waxtaan ñi nga xam ne dañoo doon bàyyi seen yitte yépp di ñëw di taataan waxtaan wi di ci jariñu bu baax a baax ndax kiy waxtaan itam bokk na ci ki koy sawarloo mooy ki wuy si jataay ba muy waxtaane xeraw lu di ko déglu kon ñi ngi sant ñooñu ñëpp bu baax a baax waaye di sant itam nag ñi nga xam ne ñoo doon jàllale waxtaan yi ba ñu teewu ci jataay bi yëpp man cee jariñu ndax kenn ku ci nekk rek boo waxtaanee ba noppi mboolem ci ñeenti continent juróomi continent yëpp ay kàddu yooyu ñu ko doon teewlu dana fa bàyyi ko ñëw di la sant ak di la ñaanal kon nag ñooñu nga xam ne ñoo mën a tax ba kàddu yooyu àgg ci ñoom ba cant ak ñaan yooyu surtout ñaan yi agsi ci ñoom kon ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax lii rek mooy kàddu yi nga xam ne moom la ñi nga xam ne ñoo jiite woon ñoo àndan ci biir waxtaan wi jëmale woon ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ak jëwriñam yi taxaw woon liggéey bi ak mboolem ñi nga xam ne ñëpp ñoo yitte woon liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
jërëjëf sëriñ Khadim Sylla ci kàddu yu am solo yooyu kon dañuy wéyal programme bi rek jëkkante ak waxtu wi jox sëriñ Abdoul Ahad Mbacké moom sëriñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne moo fi teewal xalif général des Mourides su ko defee mu yëkkati ay kàddu bu ñu noppee door a jox sëriñ Moustapha Diatara door a dëkk jebal ndongo yi seeni kàddu incha allahu rabbi kon ñu ànd ñun ñëpp gën a teewlu bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Sëriñ Moustapha yaa ngi mbooleem ñi nga seqal liggéey bi ci turu Cheikh Mamadou Mountakha ñu ngi lay jaajëfal di la sant di rafet lu baax a baax nag taxawaay bi ndax bi nga xamee ne sëñ bi dénk na la bibliothèque bi ni nga koy saytoo dafa doon lu sedd xolam te loolu mooy li mu gisoon ci yow ak li mu yaakaaroon ci yow ba tax mu doy loola ba ne la wéyal nekkal ma fi ndax kenn ku ne gis na yaatal yi nga xam ne def nga ko ci yorin wi ak yeesal yi nga xam ne am na ci te jataay bi ñu toog bokk ci jataay yooyu te loolu nag moom mooy li koy noppal kenn ku nekk lu mu la dénk rek bépp xalaat bu rafet boo ca am ak luy tax loola gën a dox boo ko waxee moom lu baax rek la bëgg kon sëñ mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm di rafet lu baax sa taxawaay ci yoonu murit waaye rawatina sa taxawaay ci wetam mu am ci yow kóolute am ci yow doyloo Sénégal yëpp sax gis nañ ne buy wax sax yow yaay toog ci wetam di ko jottali kon loolu kóolute gu ma am ci yow ak yaakaar ju am ci yow moo ko sabab mi ngi sant bu baax nag di gërëm ñëpp ñi nga xamante ne bi ñu ngi lay jàppale ba jataay yii mën a am muy borom xam-xam yi ak taalib yi nga xamante ne bi ñu ngi ciy jàpp ak mboolem école yi nga xam ne ak gone yi nga xamante ne bi ñoom itam ñoom ñooy séq lii ngeen di def ak ñi def conférence yi bàyyiwu ci kenn moo xam ne lii ngay def daal am nga ci ndigalam te képp ku la jàppale moom lay jàppale ñu ngi nag ndokkeel xale yi di ndokkeel seen jàngalekat di ndokkeel école yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf sëñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké kon dafa mel ni benn kàddu rek moo ci des muy kàddoog sëriñ Moustapha Diatara moom mi nga xam ne ni moo jiite daaray Kamil su ko defee bu paree ñu door a dugg nag ci neexal yi nga xam ne ni fagg woon nañ ko ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo jël jongante yi kon ñu àndandoo teewlu bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokk yi fi nekk yëpp di nuyu kilifa yi fi teew bu ñu mënta tudd ñëpp itam ñu tudd rek sëñ Abdoul Ahad bu ñu ko tuddee rek tudd nañu kilifa yi fi teew yëpp ndax moo fi teewal fi sëriñ bi teewal fi mbokk yi ci des yëpp itam kon ñu ngi koy nuyu di nuyu mbooloo mi di ko jaarale ci moom xam naa liñ ci wax lu gàtt lay doon ndax mel na ne ñi ma jiitu woon li ma war a wax yëpp wax nañ ko bu dee sant nañ ñi ñu war a sant ñëpp te détaillé ko leeral ko ba jot na sëkk daanaka amatuñ ci lu ñu cay war a yokk xanaa doole gën a sant rek te cant gi nag ñu tàmbalee ko ci sëriñ bi ci boppam Cheikh Mouhamadul Mountakha ndax dafay jëmu joo xam ne war na noo gën a xam taxawaayam war na noo gën a leeral ay jubloom li ko jox a jóg ndax ku am itte la ku itteem sori lool la ci wàllu gune ba da ngay xool mu mel ni amul genn wet goo xam ne nekku ci itteem fi jëmu ci waaye nag rawatina nag ci
ci wàllu xam-xam xam-xam moom jox na ko cër boo xam ne egg na foo xam ne bu doon am ndox moo xam ne dañoo mar mel na ni jox na nit ñi ba fii ne am na ñoo xam ne daanaka màndi nañ ndax bi mu nekkee xalifa rek li ko gën a mooy awlawiye bi muy li jëkk di priorité bi mu fab teg ci kanamam mooy université bi te loolu ñaanu Sëriñ Tuubaa gu nangu la yàlla nangoo ko ci moom mu jaaree ci Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy waajuram mu doonoon jëmm joo xam ne tey jataay bii ñu nekk ci mébéti Sëriñ Tuubaa la bokkoon université ba ci mébéti Sëriñ Tuubaa la bokkoon waaye yooyu yëpp mu defar bii ba mu sotti yàlla dogal mu tàmbali bee suñu boroom yemale ko fa mu ko yemale kon mu dikk moom ci boppam eggale ko mottali ko ba tey jii mu taxaw muy loo xam ne ndamul lislaam la du ndamul yoonu murid rek de waaye ndamul lislaam bépp la du ndamul waa Sénégal képp itam waaye ndamul képp kuy ab julit la am na yoon woo xam ne mas nañu yónni ñu dem Mauritanie ci naari boroom xam-xam yi nekk foofu waaye ndeysaan ku ko ci dégg ci naar yi da ngay wax ne kooku de xam na Cheikhul Khadim kooku xalifa boobu xam na Cheikhul Khadim Cheikhul Khadim itteem jëpp mi ngi jëmoon ci xam-xam ak tasaare ko ak bëgg ko lool daan ne nun ñii loo xam-xam rek moo nu booleeg moom xam-xam a tax mu fonk nu xam-xam moo ko taxoon itam mu bëgg gànnaar lool kon kii jéegoom bu jëkk bi muy xam-xam kooku xam na Sëñ Tuubaa waaye xam na Sëñ Tuubaa te loolu wax na ko waaye jubluwu ca woon damu jubluwu ko ca woon de ba muy wax ne gëstu naa lépp lu ne gëstu naa ko ba xam naa ca loo xam ne ñëwuma ci kenn loolu li mu bëggoon a wane mooy moom li muy def da ko yàgg xalaat doonut loo xam ne dafa doon xalifa rek jàpp ne ab xalifa war naa def dara déedéet xalifa bu toog foog nga tëral sa programme ne lii laa bëgg a def waaye moom ba muy xalaat lii booba moom musta xalaat ne dana nekk xalifa bu Sëñ Tuubaa musu koo xalaat muy ni mu koy waxee bët bu set rek jataay bii ma toog musuma xalaat mukk ne danaa ci toog man ndax li ma gënal mooy am kilifa daf maa gënal doon kilif baat bu am njëriñ baat bu am solo te dana ko faral di wax lool am kilifa daf maa gënal doon kilif waaye yàlla mi nga xam ne moo ko def moom mu bëgg kilifteef def na ko kilif bi mu ko defee it mat na ko sëkk nag te ñi fi jaar ñépp def na leen kilifa ba mat sëkk waaye ñoom ñëppit kenn ku ci nekk joxoñ nga ko xam ngeen ne man dama koy wax waxtu wu ne moom rek moo amagun garaatu doomi Cheikh Ahmadou Bamba génn àdduna ñu ne ko yow mii lañ ci doyloo te doo doomi Sëñ Tuubaa loolu ci ay garaatam yi ko yàlla may waaye li ko mayit mooy nangoo toppe rek nangoo toppe moo ko may sëñ Muntaxa lu mu am ci àdduna rek nangoo toppee ko may ni mu toppee woon Cheikh Moustapha Bachir di magam ni mu toppee woon sëñ Saaliwu ba sëñ Saaliwu ci jëm boppam joxoñal ko boppam ñëpp ba ñëpp xam sëñ Muntaxa noonu la àndee woon ak sëñ Muntaxa Mursala noonu la àndee woon ak sëñ Abdou Lahat mii fi nekk tey jii noonu la àndee woon ak moom ànd bu sell ànd bu rafet boo xam ne da koy faral di nettali ci yu bari yu mu daan wax ak moom ak yu mu daan def ak moom daanaka da ngay wax ne moom amul kenn ci doomi Cheikhul Khadim yi ba ci ñi nga xam ne ay jigéen ñi
ku ci ne relation bi mu am ak yow dafa dëgër ba nga xam ne moom kenn ku ci nekk am sëñ Tuubaa la lay xoolee mboolem doomi sëñ Tuubaa yëpp moom sëñ Tuubaa rek la leen di xoolee góor ak jigéen te it bu koy def nga xam ne nag ci xolam la koy defee waaye defu ko nii rek waaye daf koo gëm te loolu lay doxal ci ay magam ba egsi tey jii di magam ñëpp yàlla na ko fi yàlla yàggal lool nun nan ñaan yàlla defal ko xar baax ci dundam gi yàlla mën na ko de te bu ko neexee mu def ko suñu borom lu ko soob yafalu ma yasha yàlla na ko def loolu nag taalibe yëpp damay ñaan nañ ko ci ñaanal nii ab sëriñ di ñaanee ab taalibe di tàllal loxoom ci sëriñam di ko ñaan mu ñaanal ko ni la ñu war a ñaanalee sëriñ bi ñaan kenn weesu amul kenn koo xam ne am nga daraja ba egg foo xam ne soxlaatuma ñaan bu amoon muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahuma moom foo ko déggee rek lu ca topp ñaan la allahuma lu ca toppati rek ñaan la allahuma salli ala Seydina Muhammad bët bu set ñi ngi koy ñaanal tem digle ko yàlla digle ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi kon loolu bis bu set noo ngi ci xëy di ko gont sëñ Tuubaa mii wut na ak ñaan goo xam ne daf ne bu ngeen may ñaanal na ngeen ma ñaanal ci ñaan gii kon ñaan ñëpp ko soxla kon na ko ñëpp yu ñaanal bu ko kenn xeeb bu ko defee yàlla yàggal ko fi lool ndax bu fi yàggee rek de dana fi def lu bëree bëri kon yàlla na ko fi yàlla yàggal ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm cant gi daanaka lu ci ëpp rek ci moom dañ ko jëmee ndax lépp mooma nun dunu dara lépp mooma sëñ Muntaxa lu ngeen fi gis rek mooma lii mu ñuy fonk ak yooyu yëpp xam ngeen li mu ci jubloo encouragé rek maanaam kenn ku ne mu di la jéem a pousse rek nga jox yambar yi am yambar boo ko pousse du dem du dox xam naa dafa gis ni rek ñii daal naa leen pousse bu baax ndax ñu waaw loolu rek la jublu ci li muy def lépp soññi rek loolu mooy jubloo kon yàlla na ko fi yàlla yàggal waaye ñi ngi sant it mboolem ñi nga xam ne ñoo defee rakam yi nga xam ne ñoo nekk ci tey jii ci dëkk bi yor ànd ak moom duñ ci faram fàcce waaye ñoom ñëpp ni ñu àndeek moom rafet gi ëpp na barki dem dama toog ci xadara bii muy def ma xool jataay bi ni mu sellee njabooti sëñ Tuubaa yëpp macha allah toog may leen lii de ëppoon naa ñàkk a def moom de waxuma la xasaayit yi waxuma la waa Hizbut Tarqiyyah taxawaay bi ñu taxaw waaye jëmmi njabootuk Seexul Xadim gépp toogandoo ci benn jataay bis bu set moom muy xalifa bi di leen gis ñu loolu képp day dundal ruuxam moom ci boppam dafa am lu muy def ci moom ndax loolu dafa neex ci xol dafa neex ci ruu dafa dal xel itam day joxe yaakaar ju rëy itam toog sa njaboot wër la rek yow ci sa bopp boo ko defee rek ni muy neexee ci yow kenn ku ci nekk ci ñun xam nga ko loolu yi nag moo tax jataay bii bu mu amee ci ay liggéeyam yi gën a am solo ci la bokk ndax dafa dajalewaat boolewaat njaboot gi lu mu leen te boole leen nag ci xasaay yi sëñ Tuubaa yi kon loolu itam ci liggéeyam yi gën a am solo ci la bokk kon sëñ Cheikh Abdou ni ngi lay xamal ne na nga ko xamal ne nun dey ay taalibe rek lañ ay soldaar xam naa sax soldaar yaa ngi nii toog ndax moom waaw soldaar yaa ngi nii toog waxal na ko boppam nee na ñii waa Hizbut Tarqiyyah bi ñooy soldaar yi loolu moo ko waxal boppam waaw koor yi nag xëy na nun dañ cey bokk rek waaye soldaar yaa ngi nii toog te it lim leen waxal it lu wér la ku leen teg na ci bëtam xam nañ ne ay soldaar lañu de ndax de nit koo xam ne amoo xëy amoo gont amoo heure waxtu wu neen acca nga ne acca loolu du ñëpp kon nag ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant bu baax a baax a baax waaye it di gërëm nag xanaa dollee gërëmaat comité bi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi gis sama njaboot ñoom ñëpp ñu ngi leen di gën a dollee gërëm gën leen a sant xanaa di leen fàttali rek lu mag mu baax waxoon sëñ Mat Lamin Jóob Dagana man ci sama bopp moo ma ko wax ci làmmiñam booba yàgg na lool dama daan gàmmu ji njaareem sama waajur di ma digal may dem
di gàmmoo ji këram. benn bis mu toog bi ma egsee nuyoo mu ne ma waaw Moustapha Touba ñu ngay jàng. ma ne ko waaw mu ne ma ñu fay jàngale booba bàyyi sëñ Bousso Ilimaan moo fiy jàngale sëñ Ndaam Bousso ak sëñ Alaaj Jaxate bi ñoo fi nekk fii ci biir jumaa ji di jàngale. ma ne ko ñooñu dañu ngi ci biir jumaa ja Daarul Maarif dafa jàngale. mu ne ma nañ góorgóorlu de ñaanuk sëñ Tuubaa gi nangoo ci ñoom ne moom da ñaan gi nangu na ba noppi nañ góorgóorlu ñaanuk sëñ Tuubaa gi nangoo ci ñoom ne sëñ bi de moom ñaan na ba noppi te lam ñaan nangu na ba noppi kenn mënut a teemu nangu yéen nag da ngeen góorgóorlu ba fexe ba ñaan googu bu egsee ngeen taataan ko mu nangoo yàlla nangoo ko ci yéen ne bu dut yéen it di ñeneen ndax sëñ bi yàlla moom lu mu ñaan suñu borom defal na ko kon lii sëñ Xaadim si la wax sànq ñun ñëpp dañoo war a sant ndax ñaanu tey jii kenn ku nekk yaa ngi mën a génne góorgóorlu nga ba jàng loo xam ne yaa ngi koy jëriñ adduna sëpp di ci jëriñu te loolu la sëñ Tuubaa doon ñaan kon ñaan nga tey jii yéen ñooñi ak yeneen ñu dut yéen sëñ Tuubaa ñaanam nangu na ci yéen yàlla na gën a yokk ba faw te loolu rek moom la sëriñ bi bëggoon yéen it loolu ngeen bëggoon seeni waajur it loolu lañ bëggoon ci yéen kon loolu yàlla na yokk te gën a jëm kanam ñi ngi sant bu baax itam ñi nga xam ne ñoo di école yi nekk ci dëkk bi ak daara yi ndax ñoom itam wax dëgg yàlla liñ jublu woon ci woo gi ñu leen fi daan woo maktaba bi dafa am nu mu demee woon nit yi dañ ko daan romb rek boo ko rombee doo fi ñemee dugg defe ne rek barab la boo xam ne boo dikkee ci miir yi ngay barkeelu waaw loolu lu baax la dara nekku ci barkeelu moom albarakatu lil mutabarikin ñun gëm nañ ko bu ko gaa yi weddee it ñun gëm nañ ko albarakatu lil mutabarikin moom lu am la waaju baax ak ay jeexitam lu ca waaye laal rek mën nga ca am waaw kon nag loolu ca la sëriñ Saliou man bi may digal ñuy def liggéey bi moo ma ko wax ci làmmiñam jékkiwu ma jékki rek am sama xalaati bopp di ko def dama faa dem ni wax ko ne ko loola de buñ ci amoon digal dafa am ñu fay dikk di fa sàkku bëgg di jàng ci téere yi ñu bëgg laa laaj ñu bëgg ci laaj ndigal boo xam ndax loola danañ ñu ko mayam déet mu ne ñooñu ñan la ak fu ñuy bàyyi ko mu ne ko ñooñu de waa dëkk bi ak bokk yi rek la doomi waa dëkk bi doomi kilifa yi ak bokk yi fii jàng de ñoo fay dëkk ñu bëggoon nag bala ñu cee def dara dongo yi ñu yokk teewlu gi tuuti am rek ci seen ndigal xam naa léegi sëñ bi matal ngeen wàññi kàddu yi tuuti rek ñoo ko moom de barab boobee ñoom ñooñee ñoo ko moom kon buñ dikkee nañ leen ko ubbil te yaatal leen ci bu baax ma ne ko toogukaay yi ñuy toog de buñ ko mënoon a am mu ne ma toogukaay noo yaakaar ne la war a mel xam nga ñoom yàlla daf leen booy wax ak ñoom neexuñoo waxal ma ne ko nun de ay ndongoy daara lañ woon rek daan toog ci suuf ba tey jii ma nees na caa toog buñ amee ay tappi rek yun toog rek baax na mu daan ne ma tappi yi de bari na fi lool soob yàlla dinañ la ci jox lu doy ma toog di ko déglu nu toog ba benn bis rek ñu taxawal oto fii ci bunt bi def ci ay table banc ak i armoire ministère yi dikk ne ma sëñ bi nee na moo la jox lii ndax seet na nee na nag nga ñëw mu wax la lu tax mu jox la ko ma jógee fi dem ba ca moom mu ne ma ña ma fa yabaloon ñëw nañu ma ne ko waaw ñëw nañ mu ne ma jox nañ la ko ma ne ko waaw mu ne waaw damaa seetlu waxoon nga ma sax ne ay tàpp yu ñuy toog waaye damaa dem ba xool ne jataay yu mel noonu ak barab yu mel noonu yooyu moo gën a déggoo ak moom waaw man ci sama bopp xëy na sama xel a ngi woon ci loolu waaye du ma ko ci jiitu ndax jamono ji dafa doy waar bu ma ko ci jiitu woon ñu daal ne ñoom de dañoo bëgg a moderniser lépp waaye foofa de mënees naa toog ci suuf na mag ñi daan toogee ci suuf waaw bàyyi ko xelam rek bañ koo jiitu kilifa da nga koy bàyyi xelam rek mu ne ma damaa seet ne foofa loolaa gën a déggoo ak yëpp ak barab ba moo tax ma yebal fa loolu kon nag téere yi ña ko xam nañu koy jàng te di ko xamle téere yi ña ko xam nañ koy jàng buñ noppee di ko xamle loolu te lañ tàmbali 2003 lañ tàmbali waxtaan yi fii ci weeru koor di fab benn téere di ko firi ba mu jeex
lu mel ni Silkul Jawaahir lu mel ni Masaalikul Jinaan lu mel ni téere yooyu yëpp firi nañ ko enregistré ko mi ngi fi waaw mi ngi fi xëy na dafay bande yu jëkk yi ba nga xam ne xëy na léegi xëy na dañ koy technique bi maa ngi koy wax waa sama mbokk Hizbut Tarqiyyah yi barki demu képp ni ñuy def ba mën koo xelliwaat ba jëriñoo ko loolu lépp incha allah dinañ ci egg waaye daal ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bàyyiwuñu kenn borom daara yeeg borom école yeeg police bi nga xam ne waxtu wu nekk ñi ngi fiy ñëw média bi ñoom ñi nga xam ne waxtu wu ne ñu ngi toxal mbir yi bis bu set nii ko sëñ Xaadim si la waxee nit dana la téléphoné ci Turquie mbaa mu téléphoné ci Angleterre di gërëm di sant te loolu rek moom lañ ci bëggoon nit ñaa ngi ko def ay daara di ko déglu ci àdduna sëpp di ci jariñu bu baax a baax kon yàlla nañ ko yàgg def ngeen yàgg nu fee fekk nu di ko def te am ci ngërëmal sëñ Tuubaa am ci ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Moustapha Diatara ci kàddu yu am solo yooyu xam naa kon kàddu googu mooy tëj jataay bi mu des nag joxe neexal yi nga xam ne nii moom ngeen gis ci kaw table bi noonu ñu fàgguloon ko dongo yi kon dañuy jëkke rek ci ñi nga xam ne jël nañu première ci jongante yi kon xam naa ñu yokk dal gi tuuti rek ñu àggale ndax li ñu dese bëreetul surtout dongo yi nag seenum ndaje la waxoon nañ leen ko kon ngeen gën a yokk dal gi bu baax a baax kon ki ñu jëkk a jox prix mooy Serigne Fallou Niang bàyyeekoo daara Serigne Afia Niang moom moo jël pee ci majalis yi Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Faat moom moo koy jox neexalam bismillah. jërëjëf kon ñu jàll ci keneen ki macha allah jërëjëf jërëjëf kon les premiers moom ñi nga xam ne ñoom ñett ñoo jël première ku nekk am na tablette bu jar 150 000 ak benn cadeau boo xam ne nii am na ay bagages yu am solo yu nekk ci biir kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. encouragement la ci mboolem élèves yi nga xam ne nii ñoo ngi ak benn enveloppe bu am solo ci ni ko comité bi waxee kon ñu jàll ci keneen ki nga xam ne nii moom it jël na première ci jongante franco arabe bi muy Serigne Ahmadou Ka bàyyi ko institut Al Khalil bu Serigne Cheikh Wallo Mbacké docteur Serigne Khadim Sylla moo koy jox kàddoom bismillah. jërëjëf kon ñu jàll ci ki ci tegu muy Baye Mor Diop mu ngi bàyyi ko Al Azhar soxna May moom moo jël première ci jongante arabo islamique yi Serigne Moustapha Diatara moo koy jox neexalam bismillah. jërëjëf kon loolu mooy ñett ñi nga xam ne ñoo jël première ñu jël ci deuxième yi kon keneen ki ci tegu muy Serigne Mouhamadan Fadal Fall moom ma nga bàyyeekoo ci daara waaw sëñ Mouhamadou Fadal Fall moom moo jël deuxième moom itam Serigne Mountakha Diatara moom moo ko jox kàddoom bismillah. jërëjëf ki ci tegu muy Serigne Abdou Khadre Wade mu ngi bàyyeekoo institut Serigne Mbacké Bousso Serigne Mortala Sey bu Hizbut Tarqiyyah moo koy jox neexalam bismillah.
Seydina Yaquba dégg nga wax na ne fala tamutunna illa wa antum muslimuna loolu la dénk ak njabootam. Seydina Yuusuf wax na tawaffani musliman wa alhiqni bis salihina. jërëjëf ñu jox jërëjëf kon ki ci tegu muy Serigne Dame Lo bàyyi ko al Azhar Serigne Mouhamadou Lamine Bara bu Touba Guy Mbind 2 Serigne Modou Mbaye moo koy jox neexalam bismillah. jërëjëf kon ñu jàll ci ñi nga xam ne ñoo ko tëj muy Serigne Modou Dieng bàyyi ko daara Serigne Moustapha Mbaye Longoor oustaz Serigne Cheikh Bousso moo koy jox neexalam bismillah. jërëjëf kon ki mujj mooy Serigne Cheikh Mbacke Dieng bàyyi ko alxadimiya Serigne Sidi Makhtar Lo directeur bu alxalil moom moo koy jox neexalam bismillah. jërë ngeen jëf kon li ma doonoon ndaje mi nga xam ne ni moo ñu fi dajale woon ci turu Serigne Ousseynou ak mboolem ñi mu seqal liggéey bi mu ngi jaajëfal mboolem techniciens yi nga xam ne ni jàpp nañ ci liggéey bi ni ko Serigne Mbacke Diop Xudar waxee léegi Serigne Khadim Seck Touba Vision xaar leen tuuti ñu joxe ñaan gi ngeen door a yeweeku toog leen waaw kon xam naa ñu tàllal rek ñu daal di ñaan su ko defee jaajëfal bu baax a baax ni ko sëñ Ousseynou waxee léegi rek mboolem techniciens yi Serigne Khadim Gueye Serigne Cheikh Samb Serigne Khadim Seck Serigne Cheikh Silla Talib ak Serigne Fallou Ndiaye mboolem ñi nga xam ne rek jàpp nañ si liggéey bi ba ñu mën ko di seetaan ci ay gox yu yaatu kon ñu nungu ñaan ñun ñëpp bismillah amin barke sëñ Tuubaa kon jërëjëf yàlla ñu ko suñu borom fekk la ay déwén